salaamaaleykum yéen a ngi ak Sala bu seen émission Femme fi ak feneen glace à la mangue onctueux neex yomb ñetti ingrédients nga am sa glace bu onctueux bu neex bu am goût bu ko defee am nañ suñu 500 ml de crème liquide jël suñu bool dugal ko ci congélateur bi benn 15 minutes ba mu sedd guy day faciliter crème bi mu monter bu ko defee gis ngeen ko noonu lu ñuy def mooy daal di fouetter ba suñu crème jàpp rek bu ko defee ñu daal di arrêter jël nu mu tudd lait concentré sucré bi sotti ko ci crème bi bu leen ko battre de trop su jàppee rek arrêté leen sinon dafay dem beurre voilà gis nga ko ñu mélangé ba suñu lait concentré sucré mélangé wu ñu daal di jël nag suñu benn mango def ko purée gis nga dañ ko mixé ba mu nooy ñu ñëw sotti ko ci gis nga lu may def rek mooy yëngal di ko ci incorporé gis nga geste bi may def moom ngeen di def rek comme ça du ngeen retomber seen chantilly bi nga xam monte ngeen ko ba pare bu mélangé woo gis nga comme nu ngeen ko gisee noonu lu may def tout simplement mooy daal di jël mango beneen mango boo xam dama ko dagg en petit morceau nga comme ça nga koy daj ci biir glace bi trop bon ñu daal di ko ci sotti moom tamit gis nga ko daal di mélangé waat voilà suñ ko mélangé ba mu homogène comme nu ngeen koy gisee noonu lu may def tout simplement mooy transvaser ko ci beneen bool comme nu ngeen ko gisee noonu war ko filmer au contact sama papier film jeex mais ñàngul gis nga sachet congélation laa jël ubbi ko ci digg bi teg ko ci filmer ko au contact mooy mbuus bi dafa war a laal glace bi ma dugal ko ci frigo pendant 4 heures moo ko defee pendant 4 heures dama mixé waat beneen mango sotti ko ci kaw comme nu ngeen koy gisee noonu rek yëngal ko légèrement comme ça mango bi couleur bi génn ma dugalaat ko ci frigo bi mu fanaan voilà ma génne sama glace gis nga ko nii teg ko benn 1 heure de temps ci frigo bi wala 30 minutes mu bàyyi nga soog a ñëw commencé di jël nga ne ma koy frotter sama loxo bi pour que sama tàngaayu loxo bi mën a aider glace bi comme ça boo koy teg mu gaaw a bàyyi voilà gis nga ko nga def sa cornet yu am solo daal di ko ciy teg mënta ñàkk ma jël gis nga ko noonu benn bonbon daal di koy def jàll ci décoration bi jël suñu pulpe de mangue bi ma defaree 3e mango bi mixé ko sotti ko ci dama desal tuuti ci purée de mangue bi pour décoration bi gis nga ko noonu jël sama chantilly tamit gis nga ko daal di ko tey sànni mënta ñàkk ma jëlaat mango bi laal tuuti ci kaw chantilly bi voilà pour apporter tuuti couleur mi ngi nii lii lañ leen indiloon mais dafa neex bay bëgg a dee bu leen ko hésiter reprendre trop bon ba pare c'est rafraîchissant saf mango neex et vous savez ce que vous mangez voilà lii nag xaj na sama diggante yéen ma ñamal leen ko trop bon bu leen fàtte abonner aimer partager merci beaucoup à Mounas bisous.